di wax ne par exemple ñun ay bandi lañu ñu yàq forêt bi ñun duñu yàq forêt parce que exploitation bu ñu def ci yoon lañ koy teg. ñun waa fédération nationale des professionnels du bois pour la reforestation et la préservation de la nature parce que fédération bi siège yaa ngi ci siège Sénégal ñu ci bëri si yëpp ñu ngi ci menuisier Sénégal les 80% ñu ngi ci exploitants forestiers yi ñu ci bëri ñu ngi ci. ñeneen c'est des commerçants nekk dans le secteur ñu ngi donc c'est une grande fédération bi nga xam ne dañ ko def pour que ñun ñu teg lépp par exemple dans la légalité. parce que ñu ngi ne Tamba ñu ngi yàq Tamba àll bi di ko yàq mais lu ko waral mooy li ñu tëj Ziguinchor tëj Kolda tëj Sédhiou kon ñun ñu ngi lancé un appel au président de la République son excellence Diomaye Diakhar Faye et au premier ministre Ousmane Sonko et à son gouvernement nañu jàppale parce que ay sénégalais lañu. exploitation forestière légale la ñuy def nañu ubbi zone Ziguinchor Kolda Sédhiou suñ ko defee rek non seulement ñoom ñi nekk ci secteur dinañu liggéey di jàppale seen njaboot mais fii pression bi nekk Tamba dootul am mais déjà ya ngeen di wax par exemple ñoom gouvernement bu bees bi dañuy lutter contre le chômage contre le sous-emploi contre par exemple l'émigration clandestine contre la pauvreté tey soo seetee menuisier yu nekk ci biir secteur bi soo seetee scierie yu nekk secteur yi scierie bu nekk li mu nekk ci ginnaawam li muy employé yu mu war sans compter les exploitants yi ci nekk mais ñooñu ñëpp ça fait 6 mois ñu ngi toog defuñu dara loolu am na ñeneen sax ñu ci demoon keroog wallahi ci bateau yi gaañu na ñoom Babacar Ndiaye ak extra ak ñeneen ñun ay sénégalais lañu ay citoyens sénégalais lañu nous sommes des patriotes